Allo? Waaye MC man la Dada. Dada ça va? Si loo nekk maa ngi ci jàmm. Alhamdulilah naka journée bi naka foofu? Ça va maa ngi nii. Waaw maa ngi nii di ñëw sa kër yaa ngi fa. Waaw ko yaa ngi si ñoom di ñëw. Waaw baax na am po man damaa génn nii sax mais léegi te ma wàññeeku incha allah. Ba doo yàgg. Xam naa du ma yàgg nag. Ok waaw. Allez see you. Ma ne kon yow tamit nii lan la de. nii de la ma def Adama laay de nii la ma def te yëpp nag ni jaay ay jasneer la jasneer ñun ñëpp ay jasneer la yu saf sàpp yu tooy xepp maa la wax lii kon de nga bëgg a wax ni ñun ñëpp suñu yére ko te mu ngi ci biir sax yëpp mu ngi fii ni jaay yëpp mu ngi fii te ñun ñëpp la nag waaw lii de la defati nii da la ma jibi de ma ne la ñaar fukki junni moom la ma jibi jox ngir ñu waajal ko korité ni jaay rus naa de papa lii moom bettu ma woon taan Adama ak tontoo Pape Thiam seen wareef dong lañ def leen war kese lañ def fii lañu toog mais la papa Ngoor lépp lu mu la wax suba ba ngoon du dëgg day foyee dong seen xel yi te mi ngi nii yéen a gisal seen bopp te barki démb bu mu fi toogee di ko wax da ngeen a fël sama gémmiñ tey de yéen a ko gis noonu wax nga dëgg gis nga xuja li nga wax mooy dëgg ñun ñooy say waajur de waaye yéen nga ñu bilaay wax nga dëgg mag danga ko dul jël rek ses ko ci miiru wis bi di ko bajaxee rek salaamaaleykum. Ngoor moom xanaa dafa jàpp. war na ma ne muy def toj xaaral leen toog si saal bi xaar ko. mu xel di woote nii rek. kookoo yem si. allo waa Ngoor. naka moom bàyyi ci kër gi ba génnoo rek. waaw ok baax na léegi dara mi ngi ñëw dégg nga dara waaw nee naa ko yaa ngi ci kër gi nee naa ko bunt bi kenn tëju ko nag mi ngi ñëw mu ngi si yoon bi ñëw. am ci nag yow taxawal nag ma wax la kañ yow gis nga kooku warutoon a ñëw fii sa kër ji kooku dafa bon.
man li ngay wax yi waxuma ko waaw ci kaw la nekk bàyyi sa affaire yi ngay def nag ah. barki yàlla kañ kooku baaxul muy def ak li xam yu diis yooyu kooku day xel di fen rek day wër kër jambir yi di fen rek leer na ma ne dafa amul lu mu won donc moo tax muy xel di bëgg a ñëw fii di ndogu si yow dangaa amul xel waay oh taatam yu gàtt yooyu man kooku ni ma ko bañ ak li xam yu xonc yu yooyu waaye amal fu la waay MJ yow dangaa ñàkk fayda kañ. bàyyi sa yooyu nag waaw soof nga trop waaw ok léegi baax na ok. baax na ci kanam kon ci kanam. wuy sama ndey yow da nga may tiital waay di waxal ak man waay yow na mën naa la kañ waaw boo fi ñëwati kañ danga may woo téléphone ana sa ndey baa mi ngi ci dem waa xanaa kañ koy wax ak yow nga mën kaa wuy ana sa baay waaw waxuma loolu gis nga tey damaa wato bu subaa na nga ñëw ci korite gi lakk yàpp rek laa man yow doo toog kañ barki yàlla kañ manoon ngaa toog waa yaa xam sax demal kañ man dama doon fen doon bu fekkente ne nag dëmb sama fen yi yaa xam suba la korite man dinaa lekk yàpp yaa xam tey yàlla man est-ce que dinaa am koor koo xam ne dangay xel di lekk ba ñett gi so boolekaat di fen rek man bu doon lekk gi sax du ma naqari waaye fen gi ma ko nar a booleel kan ci weeru koor gi man jaaxal na ma ay yàlla dana ma jëgal tam la rek tam laago la tam dong la te tam laago la waay